TapTap Send mooy application bi tax nga mën a yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal li ci neex mooy 2 € dong ngay fay ca bitim réew ak lu xaalis bi mën a toll. soo nekkee Canada États-Unis wala Angleterre doo fay dara yomb na te gaaw na ci saa si nga jot message bi sa téléphone ay yow li neex na di. alors lan ngay xaar mën nga télécharger application bi ci Play Store ou Apple Store ci saa si nga daal di mën a yónnee. jërë ngeen jëf ami internet Diaspora 221 di am mbégte jàkkaarloo yéen saa su nekk fii ci Diaspora 221 la meilleure scène du net fii nga xam ne la ñuy joxee lu baax li tey nag ñu doxantu ñëw seeti suñu benn waajur koo xam ne ràññee nañ ko ci Sénégal ci combat de noble yu muy dox rawatina ci lépp loo xam ne day yàq jikko yi rawatina suñu diine daf ko bañ moom da ciy taxaw muy Mame Makhtar Gueye bu ONG Jamra mu nekk suñu papa nekk suñu lépp mais laataa ma koy jox nag kàddu gi mu nuyoo ñi nga xam ne ñooy internet Diaspora 221 yi dañuy ziar suñuy partenaire ndax wéetuma benn yoon ci émission bi ndax lañu mel ni TapTap Send nekk ab transfert d'argent boo demee ci li nga xam ne mooy application Play Store di nga ko gis Apple Store lépp loo bëgg a def sa transfert d'argent rek mën nga yor sa xaalis sa téléphone di ko envoyé ni la neexee ndax TapTap Send moom lépp ay yomb waaye tamit di gërëm suñu partenaires yi ñaaw li di waa Nouroula jus Nouroula di jus bi xew ci jamono doomu réew mi defar ko waaye tamit waa réew mi war ko naan mu ngi nii gis ngeen Nouroula ci yëpp am na buy di tax bépp boo bëgg gingembre lépp am na ci jus Nouroula bi parce que lii la ñu bëgg ci jus Nouroula bi ndax Sénégal moo jot ñuy naan lu baax di naan lu neex waaye tamit duñu ma wéet benn yoon tax partenaires yi dañoo bëri ndax Diaspora 221 moo mel noonu ay king lañ ñu àndala Dabax construction nekk foofee ca Ngapour tamit nekk suñuy partenaire di nuyu le DG Sadibou Cissé jërë ngeen jëf internet yi bàyyi xel Diaspora 221 fii ci li nga xam ne mooy suñu waajur suñu xarit koo xam ne yàgg na di xeexal Sénégal ci lépp loo xam ne rek day yàq jikko yi fii ci askanu suñu gaal muy Mame Makhtar Gueye ONG Jamra dama koy bàyyi mu nuyoo su ko defee rek ñu ubbi waxtaan bi ci ñaari scènes yi nga xam ne tey ñoo fi dajee muy Diaspora 221 ak Feeling Dakar papa Mame Makhtar maa ngi lay ziar bu baax. waaw jërëjëf Paco xanaa di foog nuyoo bi rek di ko teg sa loxo nga mën ko wasaare mbooleem téléspectateur u Diaspora 221 ak ñoom Abdou yi fi teew yi fi teewal Feeling Dakar ñu am yaakaar ne laaj ak tontu yi ñu ci fas yéene seq dinañ ci jëriñu kazalika mbooleem téléspectateur yi incha allah macha allah mbokk yi mbir maa ngi noonu xam naa balaa ñoo dugg ci yenn waxtaan bu gën a xóot dañuy ñëwaat tuuti parce que sénégalais yu bëri dañuy fàtte lan moo nekk liggéeyu ONG Jamra ak ONG Jamra lan moo ko taxaw na jóg xam naa dañuy ñëw si loolu Mame Makhtar mooy objectif ONG Jamra. waaw ONG Jamra day ñu ngi ko sos ci mois de février 1983 boobu Abdou Diouf a ngi doog a jël pouvoir ba def ñaari at waaye ñu bari dañuy réeree mbil ne Jamra judduwul rek nekk ONG. sa njëlbéen nga ab journal la woon mais format magazine comme ni Jeune Afrique mel une 50aine de pages moo tax ci couverture yi dañu doon def Jamra après mu am en sous-titre la revue mensuelle des dossiers sociaux. alors naka jekk weer bu jot dañu daan itteewoo jël benn thème dal di ko faram-fàccee. boobu nag moyens yi xawoon néew lool ba ndem si yàlla si Sidi Lamine Niass ak Abdou Latif Gueye ñoo mujjee cotiser ñu dem fii ci Médina loué fa benn siège ci booru rue 25 benn rue bu ñuy wax la rue sans loi parce que moo doon mbedd bi gën a dangereuse ci Médina trafic de drogue yeeg agression yeeg ñun nag pour défier le milieu mafieux de la Médina ñu def exprès dem uti siège foofu ñu daal di cloisonner salle bi en 2 parties des ci benn contreplaqué à gauche Sidi Lamine nekk fa le directeur de publication du mensuel Walfadjri Abdou Latif Gueye nekk le premier rédacteur en chef du mensuel Walfadjri et à droite la rédaction du mensuel Jamra. alors évidemment suñu premier thème bi ñu njëkk a développé mooy jamono boobu en 1983 dafa fekk sinébar bi dugg ak doole ci jàngu bërëbu jàngukaay yi lycée yi ak université yi di kannasuloo xale yi di yokk insécurité bi di créer des ruptures scolaires alors ñu def ci na xët bu yaatu boo xam ne dañ ci doon tàllal suñu micro ay docteur yu ci demee ni docteur Omaïs yal na ko yàlla yërëm waaye itam dañ ci daan tàllal micro des anciens drogués repentis
pour que ñoom ñuy wax seen expérience naka la ñuy sàggane ba dugg ci ak naka nañu bëreeg seen bakken ba génn ci. alors beneen numéro bi ñu consacré ko mbirum daara. jafe-jafe yi taalibe yi am. pour lekk pour faju ak pour sol lu baax et cetera daal di dem interroger sëriñu daara yi. loolu yëpp pour sensibiliser état ndax mu yàgg ndax mu mën a bàyyi xel jafe-jafe yi daara yi nekkee. troisième numéro bi nag fa la ñu amee problème parce que dañu attaqué woon dans 50 pages. la loge maçonnique de Dakar. wax seen i secret seen i njuuj njaaj parce que xale yu bari dañu réeré woon mbir ne franc-maçon yi ndeke am nañ siège fii. ci réew mi waaw boo ñëwee immeuble bi ñuy wax immeuble Brière de Lisle nekk ca ginnaaw assemblée nationale. waaw balaa ngaa egg lycée Van Gogh ñu di ko wax tey lycée Lamine Gueye foofu la seen siège nekkoon. ñun ñu fexe fa ba sopplu fa sàcc fa ay documents voilà ba noppi nag def un numéro spécial franc-maçonnerie. alors évidemment ñu porté woon ñu plainte waaye kooku c'est une longue histoire am na livre bu Jamra di waaj a génne à l'occasion de nos 40 ans de combat et de réalisation concrète dinañ expliquer le procès comment nous l'avons gagné ak ndimbalu sëñ Abdoulaye Sy Dabakh Baye Seydi Thiaw Laye sëñ Abdou Lahad Mbacké. alors ba ñu demee nag ba nga xamee ni bii Jamra ñu commencé am de l'ampleur si la ñu attaqué le code de la famille. sëñ Abdoulaye Sy Dabakh jàppaliñ ci sëñ Cheikh Gaynde Fatma jàppaliñ ci. dinaa la yónnee les couvertures. de ce numéro là. boo xam ne amatul woon benn invendu ñëpp a ko jënd. parce que Jamra doon dénoncer le fait que état bi di imposer aux familles sénégalaises un but de croyance et de foi. benn code de la famille boo xam ne ay franc-maçon tubaab ñoo ko bind. di ñu imposer naka la ñu war a takkee suñu sëy naka la war a ñu defee suñu miraas et cetera. voilà bi ñu demee nag ba nga xam ne suñuy activité xajatul ci journal voilà ci la ñuy jël initiative en 92 daal di ko soppi def ko ONG. léegi Abdou Diouf yabal pour l'inauguration de notre siège bi nekk avenue Bourguiba en face supermarché. benn ministre d'État bu tudd Abdoulaye Wade parce que boobu ministre d'État la woon dans le gouvernement de Abdou Diouf ak benn ministre de la santé bu ñuy wax Assane Diop. voilà depuis loolu nag Jamra léegi dépassé na le cadre de la lutte contre la drogue la défense des talibés et la lutte contre les sociétés secrètes comme la franc-maçonnerie. alors ci la ñuy dugg léegi nag ci lal pexe pour seet ni ñu mën a def ba am baat foofu ñuy nase ak di nocce loi yi muy assemblée nationale. alors bi ñu xamee ne nag ñun en tant que organisation de la société civile la loi électorale ne nous permet pas ñuy participer ci ay compétitions électorales ci la ñu créer une branche politique bu ñuy wax RDS rassemblement démocratique sénégalais. ci fas woowa ci la fondateur u Jamra yéeg def alliance avec la coalition Soppi bu Abdoulaye Wade ñu battre campagne gagné benn siège à l'Assemblée nationale. gars yi di ñu kookali naan benn siège rek la Jamra am yéen de assemblée bi mënu leen fi régler dara ñu ne leen baax na parce que boobu dañu amoon benn plateforme qui avait 20 mesures d'urgence. benn bi y avait la criminalisation du délit de trafic de drogue, la criminalisation du viol, la criminalisation de l'homosexualité, le soutien aux daara, l'introduction de l'enseignement religieux dans les écoles, et cetera et cetera. alors premier point bi nag mu di li gënoon lëmbee réew mi muy Sinébar bi. ñoo xam ne benn siège amoo benn kaddu bu am doole assemblée. ñu daal di def nag yëfu communiste yi. ñu def un travail de couloir di seeti député yi dans leur bureau. député yi nga xam ne dañu absenté ñu laajte ba xam fu ñu dëkk dem seeti leen chez eux. wax ak ñoom wan leen plateforme bi ñu ngi naan narcotrafiquant yaa ngi yàq xale yi. ay xool héroïne bi rek di drogue de luxe bi gën a cher gramme bi rek 80 000 francs. boo fi dugalee 10 kilos ça te fait 800 millions. ñi di ko recycler dans le bâtiment bref ñuy yàq xale yi. ñu convaincre leen ba jour vote bi. ñu am lu ëpp suñu njort c'est-à-dire opposition ak majorité jàpp ci ñu voté à l'unanimité la loi 2007-31 le 30 novembre 2007 député yi surnommé ko la loi Latif Gueye qui criminalise le délit de trafic de drogue léegi nag dootul ay 3 mois kii 6 mois bu ñu jàppee trafiquant léegi 10 ans le minimum assorti d'une amende qui fait le triple de la valeur de la drogue saisie. alors bi yàlla dogalee en 2008 fondateur u Jamra am
natt bu metti bi muy accident Abdou Latif bi te loxo franc-maçon yi génn ci. alors léegi ñu daal di restructurer bureau bi ñoom Imam Massamba Diop ci assemblée générale bi ne dañ ma bëgg a nommer président exécutif de Jamra ma assurer la continuité du travail de Latif ma ne non parce que dafay mel ni affaire famille. dañu naan frère ba gaañu na frère ba remplacé na ko. ñu ne ma loo bëgg ma ne yow Imam Massamba nekkal le président exécutif. parce que après tout Latif se colorait de très longue date. te du tey barke démb la depuis jamono Cheikh Anta Diop bi ngeen di sos RND. alors mu daal di ma nangul loolu ma ne ko comme ça man ma nekk sa ginnaaw nekk le vice-président chargé de la communication. voilà léegi nag suñuy action mu ngi diversifié dem na ba léegi. ñu ngi dugg dans la lutte contre la dégradation des mœurs d'une manière générale, la lutte contre la préservation de nos valeurs culturelles que certains producteurs de séries tentent de détruire. Jamra ngi def de la médiation sociale xëy na dossier yi ci gën a siiw à part Sotrac bi nga xam ne 98 la ko Jamra song en partenariat avec le professeur Iba Der Thiam la rado de Alioune Tine Soxna Fatou Sarr ñu foqati 5 milliards ci état si 9 milliards yi leen état amel mu des 4 milliards. Récemment en 2016 Ama Sénégal état amel leen 3 milliards après sa dissolution ndax dañ leen desaloon ay congés payés ay indemnités de licenciement et cetera ba ñu ñëwee ñu def médiation bi ba état jox na leen 3 chèques de 130 millions ça fait 390 millions. D'ailleurs à titre anecdotique bi premier chèque bi pare jamono booba bi ñu bindee Macky Sall lettre daf ñu boole ak. Le premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne. Mohamed Boun Abdallah Dionne boole ma ak Amadou Ba qui était à l'époque ministre des Finances. Amadou Ba boole ñu ak Antoine Diome qui était à l'époque agent judiciaire de l'État. alors premier chèque gu Ama Sénégal ba mu pare am na benn as ndaw buy liggéey foofu ca cabinet Antoine Diome daf ma woo monsieur Guèye ma ne ko mu ne yéen doon dox tànku jàmm diggante état ak Ama Sénégal ma ne ko waaw état nee na mënul fay 3 milliards yi d'un coup waaye dañ koy échelonné ay chèque gu 130 millions chaque 2 mois. mu ne waa premier chèque bi pare na ma ne ko waa léegi nag mu ne ah yaa ko doon dox ma ne ko ah soxna si nga jéggal ma de mais ñun Jamra du ñu laal chèque du ñu laal xaalis ku ñu dénk sa dossier buñ ko doxee ba mu sotti ba état nangu ne moo tooñ te d'accord na pour fay notre mission s'arrête là on se retire laaluñu chèque laaluñu xaalis mu ne pourtant le ministre vous fait confiance ma ne ko waaw man awma problème ak moom mais Sénégal mooy yàqu ak ñaaw njort te Jamra dafa weex donc mu ne ma nu ñuy def ma ne ko jëlal numéro Cheikh Yad le secrétaire général de l'intersyndicale jëlal numéro Madani Sy le secrétaire général du front unitaire ils vont se débrouiller outil notaire wala huissier man dox naa ko ba mu sotti l'État a accepté de payer kooku il ne fera que venir récupérer le chèque. voilà donc dossier yaa ngi avancé et bon y a la Sénélec dàq nañ fa 700 agents avant que Makhtar Cissé di def passation de service ak ki ko remplacé sur les 700 agents au lieu de 400 et réintégré nañ les 493. Le dernier dossier c'est les anciens combattants de la guerre du Golfe. sensibiliser nañ ci président convaincre ko ne y a du détournement. parce que bi Sénégalais yi ñàkkee 93 de nos compatriotes Arabie Saoudite ak Nations Unies dañ fi yónnee xaalis waaye ba léegi seeni borom jotu ci voilà bref en gros foofu la Jamra déparé nekkoon ab journal activités yi xajatul ci journal ñu soppi ko def ko ONG encore une fois muy xeex en priorité contre la dégradation des mœurs mais aussi di xeex contre l'injustice sociale sous toutes ses formes. macha allah loolu leer na parce que day bëri ñu bëri du ñu xam objectif bu Jamra parce que nit ñaa ngi wax rek mais xamuñu Jamra lan moo ko tax a jóg te da ciy baax lii ku ko dégg di nga xam ne Jamra lii moo ko tax a jóg ci loolu laay ñëw parce que plus de 40 ans Jamra ñu ngi ci réew mi di liggéey bu am solo tout récemment tamit bëggoon nañ xam plainte bi ñu dóor ci ndolu ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmed Cissé moom nga xam ne mu ngi foofee ca kër buur tee ko plainte yi lan moo ko waral pour nit ñi tamit aussi xam ko parce que tamit dañuy dégg tël rek na damm na mais maam Makhtar mi nga xam ne moo yor ONG bi te moom moo porté plainte dina ci baax mu indi ci ay leeral. waaw boobu xam nga am na ñu may wanaan ma waaw yéen Jamra li ñu leen mës a xamal mooy ngeen yore seen puso ak seen wëñ dégg nga fu tissu social bi amee xotte ko ngeen ñëw defaraat diggante yi saa neex que je salue au passage Soleil Levant Fanta Siro amoon na seen diggante ak Lamine Ndiaye parce que dañ ko liggéeyloo dans le cadre d'une série bu tudd Diamond House mu def ci prestation bu mucc ay ba ñoom sax waa Soleil Levant félicité ko waaye pour Lamine Ndiaye jot xaalisam c'était un peu difficile après nag mu am ñu dugg ci wax ji ñu si seen yoon newul envenimé ko ba yàlla dogal
ñoom ñaar ñëpp ñuy sama kóllëre ndax Lamine Ndiaye en 88 bi ñuy tàmbale di célébrer la journée mondiale de lutte contre la drogue moom moo ñu daan dimbali di ñu assister gratuitement à Sorano ci cérémonie bañ fay def pour la distribution des prix des meilleurs élèves qui avaient fait les meilleurs poèmes de sensibilisation sur la drogue. saa neex tam di suñu kóllëre parce que bi ma nekkee ci ndigalu Abdoulaye Wade président de la République président du conseil d'administration du CICES daan na liggéey ak man à la fin de chaque année bu ñuy def des animations notamment pour récompenser les enfants des collaborateurs. Alors kon nag je pouvais pas rester les bras croisés. Voilà ñu dox ci tànku jàmm. ba juboo nañu non seulement juboo nañu mais fay nañ ko xaalisam. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom tamit safaan am digganteem ak doomam. fii laa leen recevoir jàmm am na. Fouta Tampi juboo na ak doom ji caba. alors ñu ne ma nag yow nan ngay doxee yooyu yëpp nag. ba ñëpp a gis ne yow yaa ngi def rôle régulateur social. nga jóg nag di porter plainte. ma neen voilà ma neen bu leen jaawale. rôle régulateur social ak rôle li suñu boroom wax ci téereem bi bu tedd bi ne ndax dafa ne lu sang bu tedd bi Seydina Mohamed wax maa ko wax. Seydina Mohamed ne jullit bi boo góorgóorloo ba sàmmoon teg sa juróomi ponk yi shahadaat waxtu yu juróom woor weeru koor joxe asaka aji màkka li mottali sa jullit mooy boo nekkee ci penc mi loo gis muy raam jëm ci penc mi te nar a yàq jikko yi wala tilimal malaanu lislaam nee na obligation la pour jullit bi te mooy mottali sa ngëm yàlla nga opposé si ñu ne ko ci naka mu ne bi yadihi par l'action bu jàppandiwul nag nee na fi lisaanihi nga wax alerté dénoncé ko bu jàppandiwul nag fi qalbihi alors ma ne loolu bu leen ko jaawaatle ak di def médiation di jubóole ay nit lii ma mujjee expliqué santaane yàlla la jaare la ko sangam bu tedd bi ne koo leen mënti gis muy sa baay koo bokkal ndey ak baay sa xarit di def loo xam ne mu ngi gàkkal l'islam di safaanoo ak li alxuraanul karim tëral daal di safaanoo ak chariatul muhammadiya sunnatul nabawi foofu xarit amatul baay amatul doom amatul da nga war a taxaw kon nag plainte bii nga dégg comme plainte yo ko jiitu loolu rek la Wally Seck baayam suñu xarit la ndax xam nga Thione Seck en 92 ou 94 si siège yu Jamra ñun ñoo ko abal siège bi mu tourné benn clip bu tudd Rasoul di ci sargal Seydina Mohamed kon vraiment suñu kóllëre ak famille am yàgg na mais ak li kóllëre gi yàgg yëpp bi feccekatu Wally Seck yi dem fii Grand Théâtre ci esplanade bi di fecc libre nañ ci waaye fecc ba war a conclure góor ak góor des millions de personnes di la xool parce que ñëpp a ko doon def direct ñu foonante gémmiñ ak gémmiñ kenn neewul ay góor jigéen la ñu waaye yëfu góor jigéen la ñu def ñu teg affaire xaritoo fële affaire kóllëre daal di porte plainte procureur jox ñu dëgg parce que c'est une violation de l'article 319 du code pénal qui condamne les actes contre nature ñu fëgg leen un mois ferme suma jarbaat bi rangu bon après laa xam lien de parenté yi moom moo ma woo expliqué ma ko nee ma yaayam nee na ci côté jaween yi ay mbokk lañu et que yaayam sax jarbaat la ci man par conséquent moom sët la ci man mais avant ñu egg foofu ba ñu artu mute ndax xam nga dem na sax ba bëgg ñu tilimal naan Pa Jamra bi bu jógee di jaay ay valeur te du jóg suma kër fii lay ñëw ma di ko suppu kànjal di ko defal ay njaru soow dëkk bi yëpp ne bon bi mu xamee li ko ciy fekk ndax la loi est très dure ci sos voilà mu jéggulu ñu jéggul ko waaye nag waaw vidéo la def kay moom xanaa da nga xaw a tardé la moom mu ngi ci réseaux sociaux yi ci YouTube ba léegi mu am nag ñu ma woo ne ma waayow sëñ bi da ngeen di jaay diine kii tooñ na nee na yi mu wax yëpp du dëgg waaw jéggalu na waaw xanaa yàlla sax ku ko jéggalu mu jéggal alors comme que vraiment touché na ma waaxu dem seeti le commissaire Bara Sankaré de la sûreté urbaine ne ko daal dama bëgg sama plainte bi ñu retiré ko comme que jéggalu na waaye nag c'était trop tard ma ne ko lii loolu mu ne ma l'action publique est déjà lancée parce que ñoom bu plainte génnee seen loxo ba tabbi ci loxo procureur ñoom ak loo doon commissaire mënatoo ci dara ñu fëgg ko ñaata juróom benn weer te mënoon naa ñàkk daaw xale yi fi defoon bande annonce
Cirque Noir la même chose kenn mësul gis dans l'histoire de la cinématographie et de l'audiovisuel jàpp jigéen futti ko ni ko ndeyam jure en plus il y a eu des scènes au lit foofu tamit ñu daal di saisir procureur jël dossier bi jox ko le commissaire Ali Kandé de la brigade de cybercriminalité xale yëg ne plainte jib na ñu daw laqatu ji sur la petite côte waaye dañu fàtte fay seen portable ñële dañu am ay jumtuwaay yu xarala daal di leen géolocaliser foofa ca Ngapparu ñu jàppaleen fëgg leen 17 jours de détention préventive jour procès bi ñu tëgg 2 ans de prison avec sursis aux producteurs et réalisateurs 6 mois avec sursis aux acteurs et actrices kon yooyu ak yeneen yoo xam ne moo jiitu kon c'est dans le même sillage que Ahmed Cissé moom il n'a pas dérogé à la règle sénégalais la comme tout le monde et la loi doit être plus sévère contre lui parce qu'il est censé donner le bon exemple dafay woote ne nitu diine la alors waaye nag ñu daal di jëfee lu exceptionnel loo xam ne jëfewuñu ko ak ñeneen ñi yoon daan mooy dama yónni suma jarbaat Biram Traoré ne ko wutal ma numéro parce que coow li bari na. moom Ahmed Cissé. waaw réseaux sociaux yaa ngi wax ana Jamra ngi def 2 poids 2 mesures. xanaa rangu rek nga yab. kii nag pourquoi parce que nitu diine la rek lu ne ma di ko dégg ma tam xam ne rek ay ilimaan di woote Jamra kii war ngeen ñu dimbali ci moom man ma xam li ma xam rek. kon alerte bi yàggoon na ci moom. yàgg na. ma yónni sama jarbaat. moom Ahmed Cissé ba mu yëgee ne sama jarbaat a ngi koy wër. bi mu yëgee ne maa ngi koy wër man woowuma ko moom moo ma woo. Bon et ça je le remercie. parce que il n'était pas obligé de faire. ñu jàmm sant mu ne ma yëg naa ne yaa ngi may wër. ma ne woon naa la woo daal parce que ñun ñëpp benn la ñoo bokk suñu xadaratul ahmadiya wax ju rafet. ma ne ko Ahmed dama la woo bëgg seq ak yow waxtaan wu gàtt. te santaani suñu borom la. suñu borom moo ne. wa amruhum shura baynahum yéen jaam yi da leen di faratal shura tubaab di ko wax concertation wala di ko wax diisoo fa iza azamt boo leen sàmmonteeg principe boobu ba noppi fa tawakkal alallaahi ngeen doog a wàkkirlu ci yàlla ma ne ko waaye egguñu foofu coow li yëg nga ko jarul ma di la faram-fàccee ka détaillé ndax wax ji rafetul te yaa ko wax te bëgguma jaaraat ci kàddu yi mais xam nga li metti nit ñi lan la kon ci gàttal dañu lay ñaan nga seetaat sa toogaay waxuñu nag sa produit bii ngay jaay nii ak naa suñu yoon newu ci say aphrodisiaque bu yeboo nga am ci ay milliards waaye amuloo droit di def sa marketing commercial di ko laytaaye ak diine ji duñ ko nangu donc c'était le 19 octobre 2022 et je le dis pour ñiy wax te di wax lu leen wóorul nekk ci réseaux sociaux yi naan Makhtar dafa bëgg a plainte jóg rek plainte ko lu tax waxuloo ak moom wax naa ak moom le 19 octobre 2000 open weer waaye nag diine nee na booy suura ak sa moroomu jullit bu tarxiis da nga koy di suura ci sutura laa ko defee man ak moom ak yàlla 45 minutes au téléphone alors ci gàttal ba ñu waxee ba noppi lan la ma tontu reconnaître na li ma wax yépp weddiwu ci benn c'est que nit ñi comprendre duñ ma et cetera ma ne ko waaw loolu c'est un autre débat mais pour l'instant les gens n'en veulent pas li ngay wax ak li ngay wasaare cette pornographie verbale di expliquer ci anam bu amul benn teggin góor ak jigéen bu ñuy sëy et cetera xam nga ko dindi ko arrêté ko te nga continuer jaay sa produit yaa xam noo koy jaayee alors bref au bout de 45 minutes pour ñi naan waxuma ak moom 45 minutes moom moo tëj wax ji naka la ko tëjee kàddu yu rafet moom Cheikh Ahmed Cissé dafa ma ne Makhtar man day xamoon naa ne yéen Jamra am na foo leen ma teg waaye maa ngi doog a gëm ni ndekete yoo amoon naa fu ma leen teg waaye maa ngi doog a gëm ne ndekete yoo yéen Jamra teg ngeen ma fu ëpp fu gën a kawe kon nag nangul naa la li nga ma laaj li nga sa sàkkuteef ci man nangu naa ko xel dal ñu tàggoo bu rafet mu raccroché ma raccroché et j'ai calmé les gens ma ne non ça va nee na dina bàyyi ndekete dafa c'était une stratégie pour endormir les gens pour yéen nelawal leen 4 jours la ci teg 5 jours rek benn mu xaddam bu nekk Medina Baye
maa ngi dégg temps yi avant ñu koy arrêté naan nee na Medina Baye dafa am kilifa yu ko ñetti kilifa fa am maa yi nangam di nangam mais ni Medina Baye toll ci kàngam yi fa toogal Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima kenn dafa xam ni ñu toll li mu formé ci ay góoru l'islam kenn dafa xam ni ñu toll nga nekk naan ñett rek a fa ne xanaa loolu yëpp Medina Baye la Medina Baye ni mu toll ak liggéeyu Cheikh al Islam ni mu toll nga naan ñetti kàngam ma fa ne alors stratégie bu mu doon def la pour xam ki ma woo kan la waaye doo ko xam alors kooku wax bay jooy ma ne ko lu xew mu ne ma yow ndeke li nga wax ak moom yëpp dara du ci dëgg ci moom ma ne ko mu ne génn na ci ba seet wicc ma ne ko non wax na ma ne dina changer mu ne ma du sa téléphone bi numéro bi am na WhatsApp ma ne ko mu ne maa ngi lay yónnee ñetti vidéo di yu ñaaw ba pare di la ci baalu sax ak effectivement mu yónnee ma ko benn bi vous l'avez tous vu wax ju ñaaw di jumaa ya mujje wax ju ñaaw naan man Ahmed Cissé damay njaaloo te duma ko nëbb daal di joxe ay détails nag ngeen jéggal ma ci kàddu gi ndax wax da nga koy wax mu leer nee na damay yéeg ci kaw xale yi di nàmp di njaaloo nëbbuma ko waaye nag man Ahmed Cissé dama am choix li tax ma am choix mooy bu ma décidé ne damay mooy yàlla te xam naa duma yi ma ci nar a fekk kon damay am choix pour que bu duma yi dikkee ma xam ne jar na ko te moom mu ngi jàmbat xaw ma ci ban site naan lu tax Makhtar Gueye naan yow naan man saay-saay laa kenn traité wu la saay-saay yaa ko traité sa bopp ku wax ne musul wax lan mais période bi nga waxee loolu xam nga dafa génnaat na moom li nga wax moom musu ko wax waaw booy dem dinaa la jox vidéo bi non vidéo bi kay moom mu ñëw gis waaw kon na jaana alors ku wax naan damay njaaloo te nëbbuuma loolu du waxi saay-saay nga ne bu la kenn wax waxi saay-saay arrêté waxi saay-saay kenn du la ko waxati alors mu daal di continuer itam ba faraay watee ni xam nga dafa am période boo xam ne Europe ci la kuréelu borom ñaari tur yi di màggal seeni congrès yooyu ñuy wax Gay Pride mu dem ci benn télé fii ci Dakar làkk ci anglais ak ci arab ne maa ngi ndokkeel góor jigéenu Gambie ak Sénégal amuloo vidéo boobu boo pare ma yónnee la ko mu ne maa ngi leen di ndokkeel ba noppi itam lesbienne wu Sénégal ak Gambie itam maa ngi leen di sargal alors kon nag yooyu pendant plusieurs mois parce que dama la jox yi ci gën a fës ci waxu ñaawteef yooyu la dëkke di def de la pornographie verbale dans les réseaux sociaux di def de l'apologie de la fornication maanaam di rafetal ak di woyofal njaaloo et de l'adultère yooyu la dëkke waxi jàkk yi moo mujjee mais comme que moom c'est un grand manipulateur bi mu xamee ne kenn àndul ci li mu def pour susciter la sympathie des citoyens muy victimiser wu naan waaw mu mel ni man bokkuma ci diine ji xanaa am naa droit joxe sama xalaat ci jàkk yi ak ci feebaru sëy yi ak naka lañ ko war a contourner loolu rek a tax ma wax lii di orienter nit ñi di leen focaliser si coow li mujj mu di waxi jàkk te loolu moo mujjee et effectivement ñun ñëpp a ko déggandoo bërëbu jaamukaay yàlla bu tedd bii di jàkk mbaa juma fonk bi ko suñu borom fonk bu doon suñu borom jëmmu doomu aadama la am sax mën nañu ne sax yàllaa ngi fëgg dënnam ci suratul jinni naan wa anal masajida lillaahi jàkk yi sama néeg la ndax effectivement foofu mooy béréb ba nga xam ne fa la ñuy tabaxaatee doomu aadama yi di leen texaleek ay jikko yu bon di ubbi seen dënn di si jëmbat imaan ak tawxiid ak i jikko yu baax loolu mooy rolu jàkk defar nit yow nag nga ne bërëb boobu te bokk bërëb bu ñuy ñaaxee nit ñi ñu moytu bakkaar yu bon te bokk na bi ci gën a bon boobu nga xam ne suñu borom dafa ne waxul sax bu leen ko def laa taqrabu zina la wax dafa ne njaaloo bu leen ko sax jege bërëb boobu nag nga ne na ilimaan yi di def bu ñu xutbaa ñu di ci toftal di séddale le symbole par excellence du njaaloo mu di préservatif foofu nag la dëkk bi yëngatu waaye loolu moo mujj parce que mu ngay victimiser wu naan dama joxe sama xalaat si jàkk yi c'est pas vrai
tu as fait au moins une quinzaine de toj-toj de yoo xam ne yaa ngi tasaare ay contre-valeurs avant lii di ñëw. alors imam yëpp a jóg maa ngi remercier imam bi ma jëkk a woo parce que mënumaa lim ñëpp. et qui est célèbre dans les réseaux sociaux. mu di Serigne Mor Mbaye bu Touba. def na ci xutba spécial à Touba. bon ji remercier ñu si des ñëpp nag parce que yoruma liste bi. waaye itam di beral loxo aussi sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall. di jarbaat si sëñ Mountakha Mbacké di sët ci maam Cheikh Ibra Fall. moom dafa ne day ñëw Dakar. bokk ci délégation bi doon déposé ji plainte bi. waaye nag ma ne ko comme que Touba dafa sori. te am nga fi sa benn jawriñ bu ñu wax oustaz Adama Mbuub. waaw boo ko mandatee rek moom dana mën a ànd ak man kon maa ak Adama Mbuub ñoo àndoon. moom tamit il est signataire de la plainte au nom de sëñ Bassirou Mbacké alors bref loolu la ñu mujj ak moom. mais je rappelle que tënku nañu ci sartu l'islam. suñu borom moo ne addiinu nasiqa. diine mottalinte la ak laayante biir loolu la ñuy jiital. tënku nañu tamit ci jàngale bu tedd bi nga xam ne l'islam jàngale na ko ci wàllu ku am sa mbokk jullit bu tarxiis def na ko si dul noonu bul dem directement si penc mi di ko xalab da ngay jiital dans la discrétion wa amruhum shura baynahum shura tubaab di ko wax concertation yooyu yëpp def nañ ko ba lépp a jeexee nag lu mu wax génn ci lu mu waxaat génn ci te moomul nit ñi nekk ci penc mi di yàq te xam nga yow Paco muy man muy Abdou ba yàlla baaxee nañu nous sommes des adultes. presse bi tàmm ne di wax sax un adulte est majeur et vacciné. kon sens bi ñu am nañu un sens de discernement. wolof di ko wax ràññee. waaye nag say jarbaat say doom sumay doom ak say rak nekk ay voilà bari nañ ci réseaux sociaux yi. nga ne jamet ci réseaux sociaux yi yem ci Ahmed Cissé. ak melokaanu ustaasam. toog di waxu diine ngay xale. te xale ndeysaan day wut rek di collecter lu ko orienté ak lu ko teg ci yoon mu yem ci moom mu naan man damay njaaloo te nëbbuma ko ndax damay am choix parce que bu may mooy yàlla te xam ne am na ay duma yu ma ci mën a fekk naa fexe ba duma yi jar ko kon xale bi danaa nekkoon yi ñuy wax yëpp si dara new ci donc il détruit des enfants doomu jàmbur dégg naa muy naan maa yàq xale yi yaa ngi yàq xale yi kay maa ko wax loolu du yàq xale est-ce que yow say vidéo dañ ko verrouiller naan il faut nga nekk adulte pour am code l'accès est libre waa xale yem ci ngay wax musiba boobu doo yàq doomu jàmbur ak tamit naan maa ngi ndokkeel góor jigéen yi yàquloo xale yi alors bref bi ñu demee ba gis ne nag amuñu droit seetaan ko muy wasaare mbon di def l'apologie de la fornication la promotion de l'adultère ci la ñu ne nag dañu ne dans un état de droit te kenn amul droit fajal sa bopp ndax waa Medina Baye dañu fajaloon seen bopp dañ ko dóor ba mari day taali parce que moom sax day taxaw ci loolu di wax ne lu tax bañ may dóor réew mi taxawuñu kenn du taxaw waaw parce que du la wax mukk li mu def voilà fa ñàkkee teggin kilifa ay doomu kilifa googu duma ko mu naan gisuma Jamra doo gis Jamra mukk ñun du ñu jàppale tooñkat de alors kon nag léegi li di sës pour bañ lu gën a garaaw li amoon Medina Baye am fii et c'était possible j'en ai parlé à la sécurité moo tax tëj bii ñu ko tëj moo gën ci moom parce que am nañu meroon jël décision def loo xam ne du ma ko wax fii ci média waaye wax naa ko à la sécurité publique alors kon nag ñu daal di obligé dem fi mbaxane doone benn waaw booy dem ci mbaxane doone benn plainte këyit la rek comme yow Paco wala Abdou mën naa jóg bind këyit sosol la wax lu dëgg moo tax plainte dafa am nu ko sart yi tërale à part plainte bi da nga ciy toftal loolu oustaz yi di wax dalil mu di preuve wala boog pièce à conviction c'est ce que nous avons fait compilé nañu yëpp yi ci ëpp solo parce que li bi mu tàmmee wax ay ñaawteef yàgg na daa di ko def ci clé USB yóbbu ko def ko ñetti plainte benn bi la brigade des mœurs benn bi la division spéciale de la cybercriminalité beneen bi nag seen kilifa ñoom ñëpp muy le procureur de la République Jamra ngi gërëmaat le procureur de la République Amadou Diouf te am na ñoo xam ne
boo gërëmee procureur ñu naan Jamra ngi gërëm procureur danaa ko gërëm parce que mu ngi jot suñu plainte kaña le 18 vendredi bés bi dellu seegul sax rek mu activé ko ça veut dire que moom tamit protection suñu valeur ak protection de la santé mentale et morale des enfants itteel na ko duma ko féliciter danaa ko féliciter alors maa ngi koy gërëm le procureur de la République di gërëm tam ki mu jox dossier bi le commissaire Ali Kandé parce que affaire bi c'est pas un acharnement contre Massamba ak Mademba ak Ahmed Cissé déedéet c'est la protection de nos valeurs la protection de la sacralité des lieux de culte bi Ahmed Cissé bëgg a jalgati jaxase ko te duñ ko nangu rawatina dafa dëgër bopp lan la mujjee wax bi mu yëgee ne plainte jib na dafa ne jéggaluwuma waaw te mënul Jamra mënul dara si man waaw baax na li ko dal lan la ñaanuma kenn njekk yónniwuma kenn mu ñaan loo ma njekk journal bi nag yëgoo ne Jamra ñetti plainte la déposé mu ne bu yeboo plainte yi nekk 1000 moo tax nag il a non seulement défié ñi mu tooñ ilimaan yeeg toute la oumma islamique sénégalaise waaye défié na les institutions judiciaires de la République xam naa loolu tax procureur accéléré affaire bi léegi yat bi dal na si maintenant plainte ba du Makhtar Gueye moo nekk ci plainte bi naan nañ koy procureur faalewul Makhtar Gueye procureur Amadou Diouf faalewul Jamra moom li ko itteel boo defee plainte texte yi li nga bind lay xool daal di jël texte officiel yi xool ndax lii ngay jàmbat am na wala déet te c'est ce qu'on a fait parce que ñun duñu plainte rek wax naa la ne dañ ciy boole ay preuves waaye tamit dañuy sant suñu service juridique te maa ngi gërëm maître Moussa Sarr mu ngi dimbali bu baax ci encadré ñu pour que ñu extraire dans le code pénal article yi waa ji jalgati kon nag Cheikh Ahmed Cissé violé na l'article 318 et 324 du code pénal sur l'attentat à la pudeur et l'outrage public aux bonnes mœurs public la yoon wax de parce que la nit ki di def dans sa chambre entre 4 murs bu yeboo mu jaamu fa Iblis jaamu fa Firawna yoonu kenn new ci parce que l'islam bëggul kuy yëddu le code pénal xaraamal na également pour utiliser une expression de regarder par le trou de la serrure ce que les gens font en privé yoonu kenn new ci mais penc mi lu fi waay def wala nga wax ko ku ci nekk ci penc mi nekk ci bokk ci am nga droit yee ci yàbbi ci si penc mi la ko defee donc article 318 324 violé na ko mais surtout il a violé la loi 2008-11 du 25 janvier 2008 foofu nag laay alerté xale yi loi boobu parce que boo nee 2008-11 rek ça date de 2008 du régime bii xam na ñu naan Macky dafa sévère déedéet 2008 ñu ngi ko créé woon ci nguuru Ablaye Wade waaye dañ ko créé ba pare lem dugal ci titulaire yi muy nelaw Jamra moo xeex ba ñu dekkal ko lan la loi bi wax particulièrement ñi nekk ci réseaux sociaux yi di saaga ndey ku la neex ak liveur yu lâche yi nekk ci diaspora di saaga xalif généraux yi lan la texte bi wax nee na rëbb nañu quiconque yaa ngi utiliser un moyen électronique quel qu'il soit pour diffuser du son des images ou des vidéos di porter atteinte à nos bonnes mœurs à la santé mentale et morale des enfants à la dignité et à l'honorabilité d'autrui kon yooyu yëpp moo daan Ahmed Cissé alors kon nag Paco loolu mooy tontu ci sa laaj foofu la yëf yi commencé ak foofu lañ toll léegi nag téye nañ ko garde à vue pendant 2 jours ndax xam nga garde à vue dafa am limite bu jeexee c'est renouvelable une fois boo déggee ñu ne renouvelable mooy xëy na les responsables de l'enquête de police dajale guñu tous les éléments bu boobaa ñoom dañuy demander procureur l'autorisation de renouveler ça waaye yàlla dogal na ñoom dès la première phase de la garde à vue Jamra jox na leen lépp moo tax nag déféré nañ ko au parquet bërka démb buñ ko déféré ça veut dire jébbal nañ ko procureur kon fii may wax yéen nekkatul ci loxo police nekkatul ci loxo division spéciale de la cybercriminalité mu ngi ci loxo Amadou Diouf le procureur de la République. loolu leer na mais ginnaaw bi ñu ko jàppee mu def fa ay bés ñu yóbbu ko procureur jébbal ko foofee ca Ndungu Sine est-ce que moom jot na génn pour delluwaat kàddu yu mu waxoon wala waxagul dara ba tey. non demagul Ndungu Sine. Ndungu Sine mooy Rebeuss prison. En matière pénale
bu fekkee am na benn mise en cause boo xam ne bi plainte jib na ñu war ko gëstu par une enquête de police ou de gendarmerie phase boobu ñu ngi ko tuddee garde à vue. Voilà, garde à vue nag c'est pas éternel, c'est limité. Voilà, 24 heures la renouvelable une fois. Wala boog 48 heures renouvelable une fois, je ne sais pas, c'est l'un ou l'autre. Alors bu garde à vue bi jeexee voilà léegi nag ñoom dañuy woo procureur jox ko éléments yi su boobaa nag procureur ne bon ngeen kii ma ko ngeen jébbal ma ko kon nag à part garde à vue après garde à vue donc deuxième étape bi mu ngi tudd défèrement kon nag déféré nañ ko au parquet déféré au parquet ça veut pas dire déféré nañ ko Rebeuss déféré Rebeuss moom la ñuy tuddee mandat de dépôt waaye egguñu foofu kon nag déféré nañ ko au parquet le chef du parquet c'est le procureur voilà léegi mu tombé week-end ñëw samedi dimanche xam naa lundi ñu ngi déglu procureur ba xam fa wànnent di mujjee ki gëtam waaye lii am gënaluñu ndax jiital nañ suura mu ne je m'en fous ñaanuma njekk yónneewuma ku ma ñaanal njekk te bu yeboo nekk 1000 plaintes loolu moo indi lii waaye bàyyi leen di wax naan Makhtar mënoon na wax ak moom parce que bu yëpp dégg nga ñoom ñëpp ay ndongo daara la ñu def nañ ko mu wax yëpp génnaat ci ñu bàyyi ko mu continuer di yàq penc mi di tilimal di yàq jikko xale yi ak di toroxal jàkk yi di xotti war ma juma au nom de quoi moom mooy kan dafa moom nit ñi voilà da leen di àtte dëgg. mais moom bu ñu ko téye ba tey dellu na ginnaaw wala delluwul ginnaaw pour baalu jéggalu ci li mu def. waaw léegi yow day am nga si parce que yaa si jëkk yam yaak Abdou. léegi laa raccroché ñoom ñoo ma woo. parce que man xaw ma leen. ak i mbokkam. mënaguma wax seen tur. Ils ont voulu me voir aujourd'hui waaye fekk na ma joxoon kàddu Feeling Dakar ak Diaspora 221 mooy jataay bii ñu am voilà ma mujj leen ne dafa am ñu ma jox rendez-vous voilà kon léegi da ngeen di bàyyi ba suba kon nag c'est demain qu'ils vont venir moi je ne suis demandeur de rien voilà kon ñoom ñoo ñu soxla bu ñu ñëwee ñu déglu leen ba xam li ñuy wax lan la voilà loolu mooy dernier développement bi voilà macha allah ci loolu sax parce que ñu ngi gis kenn ci ay oustaz génn yoo xam ne ay xaritam lañ mu dem ne seeti na ko te jot na fa tuubal ay doomi aadama lu toll 10 personnes ci ñoo xam ne dëkkul ci réew mi waaye defe naa Mohamed Mbaye la waaye boo demee ca kii imam kii Cheikh Ahmed Cissé ñu naan dafa tuubal ay délinquant kii mooy ñooñu trafiqué di nax nit ñi di leen jublang di def ay faux compte ak yooyu ne daf ci tuubal boo demee nga ne ko na jëkk a tuubal boppam ni mu xottee war ma jàkk yi ba am na ñu mer sax mais man du ma egg ba foofu naan génn na boppam ci diine ji nee ko boo demee